bismillah jàngoro chinois ji day daal dina yegg si ci réew mi day maar di tali ubil tribune yéene kaay nañu benn doomu français day moo ko fi indi te moo ni nag sénégalais yu est-ce que ñun suñu kilifa yi respecté nañ ñu wala déet parce que vraiment moment bi may waxee xol laay waxee te xalaat naan dinaa ci bokk gis-gis ak daanaka pratiquement tous les sénégalais président Macky Sall dafa wax ne suñu fukki doom ak ñett yi nekk Wuhan di fa wopp di commencé ci Chine ba ñu mettre leen en quarantaine boobaak léegi yàgg na seeni waajur di jooy fu nekk pour ñu indi leen ñu ne du ñu leen indi parce que wopp ji dafaa nekk te ñoom mun nañoo ñëw xëy na exposer population bu Sénégal ñooñu fukk ak ñett lañu maximum fukk ak ñett mais ñoom feebaruñu même fekkee fa ñu nekk Chine ga ñu nekk dafa am feebar mais ñoom feebaruñu ñu ni duñu leen indi parce que dafa am ay risques alors que tey jii may wax ak yéen am na benn avion bu jógee France yab 144 tubaab wàcc Cap Skirring alors que ñaari cas yu jot a feeñ ci coronavirus bi fii ci Sénégal ce sont des Français yu jógee France wàcc fii nii kii tey kii suba kenn ku ne ñu seet la nga positif am wopp ji donc wopp ji mu ngi France ñi ko indi Sénégal ay Français lañ ñu bañ a jëli suñu ay doom yi nekk Chine bañ tiit ñu indi feebar bi accepté 144 tubaab yoo xam ne wopp ji ñoom ñoo ko fi indi ñu dugg fii nii Sénégal léegi ñun état boo xamante ni bi respecté nañ ñu ni ay kilifa lañ yoo xam ne jàpp nañu ñun dañuy xalaat ñoo xamante ni bi nawloon nañ ñu est-ce que gis ngeen gravité boobu noonu mënuñoo ñu gedd suñu fukki doom ak ñett yu nekk Chine parce que fa la wopp ja nekk accepté 144 tubaab ñu dugg si wopp ja nekk France léegi ñu ni ñoom respecté nañ te ñooñu bu ñu ñëwee Casamance dañuy tas am na ñuy dem ci ñoom yeneen dëkk Casamance am na yu ñëw Dakar lan moo ñu wax ne ñoom am nañu coronavirus boole ci itam bi ñuy ñëw ñu mobiliser gouverneur préfet police gendarmerie ñëpp dajaloo ci aéroport bi ak seen ay appareil dispositif boo xamante ni dafa jéggi dayoo mais est-ce que bu ñu jëloon dispositif yooyu suñu fukki doom ak ñett yi doon demande ñu indi leen du ñu leen indi ñuy joytu fu nekk ci réseaux sociaux yi du ñu leen indi mais dispositif boobu ñu jël xanaa toog leen seen dëkk ba feebar bu wàññeeku moo gën a yomb gaynde bu fekkee ñoom dañu ñëw doog pour développer suñu secteur tourisme léegi nag ñu bàyyi loolu lépp mu set lan ci Sénégal la ñuy nangoo def dispositif bi ñu jël tey ñu jël ko ci ban événement mais loolu lan moo ko def parce que mënuñu leen a wax toog leen seen dëkk te ñoom ñoo fi indi feebar bi il faut ñu recadrer suñu kilifa yi xam ne ñoom ñoo ñu jiite mais ñu ñuy jiite ay nit lañu foog ñu respecté ñu ñun tam xam ne dañuy xalaat foog ñu respecté ñu xam ne ñu dañuy xalaat mënoo bàyyi fukki doom ak ñett yi doon ay sénégalais ndax fa ñu nekk dafa am feebar nga bàyyi leen Chine accepté 144 français ñu jógee France wàcc ci Sénégal te ñoom français yi ñu indi coronavirus fii ci Sénégal waaye gay ñooy tubaab yi nga xam ne ñoo wàcc tey Sénégal 13h le 4 mars 2020 ginnaaw boo xam ne tubaab yi jël nañ coronavirus dugal ko Sénégal tey ji leen wàcc xool leen nin leen di xoolee nee na nii la ñuy xoolee coronavirus kii yor machine bi sax déjà comprendre nan lan war a def machine bi kii rek boo xoolee gisoon ni ñu koy expliqué dee leen xool xooleen wu yomb bi nga xam ne moom la ñuy xool tubaab bi complexe gi am ci tubaab bi ah. ayum jaam ña France suñu koom-koom gi la France feebar bi la France kon France sa bokkul ma la traite négrière colonisation économique colonisation épidémique sécurité ba dana dem tam ca Poroxaan nga xam ne nag dana sàkku ci askanu murit ñaan leen da yàlla tax diplomatiquement ngir daal màggalu Poroxaanu ren gi la ñu daal di koy bàyyi te ci suuf bu màggal gi am Abdoulaye Diouf Sarr lii la bëgg a ñaani murit Abdoulaye Diouf Sarr bu mooy mbirum jàngoro ji danaa ci dellusiwaat sax ci li ma ci wax waaye ñu bari woo nañ ma daa mujj sax ki war sama téléphone bi ma ne ko bu moo ko àggeete ndax sëriñ bi la mu ca war a xam na ko ca waaye digal sëriñ bi rek ne ko defal nangam ab taalibe du ko def ndax nit la sëriñ Mbàkke bu sooxoon rek ñoo ko seetoon ba mu doy ñu suñ digg suñ borom ñu doy loo ko ci kon lu mu ñu war a wax dañ ko war a gëm sëriñ bi nag la mu war a xam na ko na muy saafara nag nañ toxal màggal yeeg nañ indi leen xew-xew yi loolu du suñu cër man de du ma ko def te ko yaakaar Sëriñ Tuubaa te muy dëgg ceew itam sëriñ bi bu doxoon ba xam ne lu ñu war a def la du ci diglu kenn ndax xam ngeen ne sëriñ bi amul lu muy ragal amul lu muy xalaat moom bu waree jël responsabilité da koy jël ñëpp dégg ko kon fommuloo sëriñ bi ak màggal sëriñ bi moo ñu gën a xam suñ bopp moo ñu gën a xam lay xew ëllëg moo ñu ëpp basiira ci diggam ak boromam wàllug àdduna gi itam lim ci xam xawuñ ko kon
boo xoolee ba xam ne lii la jamono ji laaj ca diggam ak Serigne Touba xam na la mu ca war a def loolu du ci diglu kenn kon loolu na ci ñëpp génn te bàyyi di wax sëriñ bi na digle ñu foofu màggali sëriñ bi loolu lu bu dee lu mu war a def loolu moo koy xam du man maa koy digal te ku fi nekkal Serigne Touba kat am na kilifa gu mu waxoon gu mag ci njabootu Serigne Touba ku baax ne ma lu mu njëkk a xalaat te kenn wax ko te ci Serigne Touba la jóge kon nag. sant yow laay wax Abdoulaye Diop Sarr xaw ma Diouf Sarr yéen mu ngeen à chaque moment bu Mouride woote événement religieux ngeen créé lañu ay feebar boo xam ne a la jeexee dafa neex da ngeen créé feebar boo xam ne la jeexee ay màggal Touba ngeen ne choléra beneen màggal ngeen ne Ebola tey ngeen andal ñu corona soxna Jaara moo woote way juru ki waral lépp buñ amee jàmm tey ak ëllëg sëñ Bamba tax dañ ne jërëjëfe borom Touba bu dee tawal yàlla nañu dee ñun ci sëñ Bamba Ebola boobu ngeen ne corona bi nañu rey ñu màggale de la santé yow la Touba boobu noonu bu ñu ko mënee jël nii ñu delloo ko dëkkam wala ñu ray ko rek waaw. ray moom ëpp naa def di mais est-ce que tubaab bi kese la mënoon a nekk nit ku ñuul tamit ku ko indaale rek. waaw mais moom moo feeñ quoi xam nga keneen mën na ko am te kenn du ko xam mais moom mi feeñ dañ ko war a éliminer wala ñu delloo ko fi mu jóge quoi. Coronavirus oblige. ñu ngi sant bu baax a baax. nuyoo bi waa corona bi président nee na dañ bàyyi nuyoo bi corona. moom Maodo waaw mu nu jàngoro jooy dégg te bañ mu dal la waxal li yaqtaa tarafan nga tëfli daan nga toog ak mag ñu tudd jàngoro nga gis mu tëfli fekk baat ba la jiital waaw Cheikh Hadj Malick nee na jàngoro joo dégg tey bañ mu dal la boo ko waxee. Virus. Pour vous protéger et protéger les autres du coronavirus, adoptez ces gestes simples. Lavez-vous très régulièrement les mains ou utilisez une solution hydroalcoolique. Toussez ou éternuez dans votre coude. Utilisez des mouchoirs à usage unique puis jetez-les. Si vous êtes malade, restez chez vous et portez un masque chirurgical en présence d'autres personnes.